kon noo ngi fas yéene tàmbale tey jii ci di benn fanu weeru koor dëppoo ak alxames di benn fanu koor ci atum junni ak ñeent téeméer rek ñeent fukk juróom-ñaar ci gàddaay di zëm tashrin tolloog fukk fan ak juróom-ñeent ci weeru février mi février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk juróom-benn 2026 ci Tuubaa Madiyana al-Mahruusa as-saadisa allahumma amin waaye kon yàlla na ci borom defal ndimbal ak tawfiq ak ixlaas ak qabul xaw na ko yaa mu'inu bika nasta'in rabbi yassir wa tu'assir bismillah kon suratul fatiha saar la ci saari alquran yi bokk na ci ngëneel yu bari nag tax na tur yu bare lay amee te tur yu bari day wone daraja ak tedd ngay borom tur wa ni nga ko waxee ne kasratul asma tadullu ala sharafil musamma bokk na turam alfatiha aji ubbi ngir lan moom lañ ubbeem kaamil bi kuy jàng ci lay tàmbalee des na ko tuddee tey ku koy julli itam noonu boo julli ci ngay tàmbalee boo jàng des na ko tuddee suratul hamd saaru cant ndax ak cant da cee nekk ndax alhamdulilah tàmbalee des na ko tuddee ummul kitaab mooy ndeyi téere yi mooy cosaanu téere yi ndax bu ñu nee ndey nangam mooy cosaan la rek mooy fi mu tàmbalee rek day mel ne kon mooy ndey li gis di ko tuddee ummul quran di ko tuddee al asas ndax moo njëkk ci alquran mooy cosaan bi ndi nga xam ne màkk dañ koy tuddee ummul quran ndax mooy cosaan dëkk yi des na ko tuddee itam ci turam bokk ni turam moom fatiha saar wi sab'ul mathani juróom-ñaar yu ñaar ndax benn ngir benn li tax ñu tuddee ko loolu benn juróom-ñaari laay la wala boo kuy julli da nga ko wax ay ñaar da nga ko jàng lu mu néew ñaari yoon ci julli ni ko julli suba léeg-léeg sax mu doon ñeenti yoon ni ko tisbaar mën naa doon ñetti yoon ni ki timis wala boog tax ñu tuddee ko almasaani yi ñu ñaar juróom-ñaari aay yi ñu ñaar am ñu ne xëy na mooy rek saar wi dañ daa wàcc ñaari yoon wàcc na di Makka wàcc Madina moo tax ñii di ko def makkiya am ñu koy def madaniya kon yooyu yëpp ci turam bokk na ci turam alwaafiya aji matala ja ndax bu julli faaw na ko jàngoom jeex waaye doo ko xaajale te weneen saar wu ne nag sañ koo xaajale doonte bi ci mas bi ne te amuñ ko noonu des na tudde alwaaqiya aji fekk ndax day du ko jàng day fegal ni kii lu bon toq yi mën a suuf des na ko tudde alkaafiya ndax doy na sëkk moom mooy mën naa doy def weneen saar te weneen saar mënu ko wecc ñëw ci hadis boo xamante ne ummul quran xawadun an xayriha walaysa xayruha minha awada muy ummul quran di fatiha ak wet mën naa wetti wudul moom te beneen budul moom mënu ko wecc des na ko tudde shifa day saafara da gis koy fajoo day lugg sax gis nga boo ko ne turam as-salaa julli ndax dana ñëw ci hadis bi suñu borom di leer nga ne faati dane xaajale naa julli fekk faate ko tax di wax faatiye moo ko tax di wax saar al-fatiha moo ko tax di wax dana julli la wax séddal naa ko ñaari xaaj sama diggante sama jaam ba ne hadis ba jeexee danañ ko leeral ci kanam foofu as-salaa la ko tuddee ndax balaa jullee war nga jàng ko day bokk ci li arab yi def jël lenn tudde ko lépp tasmiyatul kulli bismil jusmi bokk na ci turam ashukru sant ndax daa laa moo sant yàlla bokk na ci turam ad-duha suuratu duha ndax daa laa moo ak ñaan la ihdina siraatal mustaqim ko kon tur yi bare la bu dee ay laayam juróom-ñaari aaya la dañoo wute ndax bismillahi rahmaani rahim ci la bokk wala bokk ci loolu dañ cee wute waaye dëppoo nañ ci ne bismillahi rahmaani rahim moom ab aaya ci alquran da ci suuratu Naml innahu min Sulaymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim loolu moom laa sàkk ci ne alquran la dëppoo nañ ci waaye nag ndax bismillahi rahmaani rahim yi ñu def ci njëlbeenu saar yi ci njëlbeenu Faatiha ak njëlbeenu Baqara ak yooyu ndax yooyu ci alquran ji la bokk wala bokk ci dañ cee wute bu dee imam Maalik ak imam Abu Hanifa ñoom dañoo jàpp ne bismillahi rahmaani rahim yi ñu def ci njëlbeen saar yi bokkuñ ci alxuraan dañ koy def ngir di ko ubbee ak di ko tàmbalee bu dee ku mel ne Shaafi'i mu daa jàpp ne bu dee ci Faatiha moom bismillahi rahmaani rahim benn ab aaya la ci mooy aaya bu njëkk bi
bu dut sa ba dee saar wut faatiha nag moom ca la wute léegi ca la wax ñaari wax ne benn wax ji mu ne ab aaya la ci bokk ca benn mu nekku ci dafay du aaya du ca bokk